jaar baax na tëbal rek Babacar a ngi ñëw Babacar ñëwal Babacar maa ngi moom suñu waxtaan dama ciy kontaan ndax li tax maag Babacar suñu waxtaan di mën a neex mooy célibataire buy waxtaan ak marié bu am ñaari galoo célibataire bi dafa war a xam boppam yaru réglé waaw xam fi lu war a posé xam fi war a yem mais daal maa ngi lay jaajëfal loo gisee làmb ji tey waaw ni ma ko gisee mooy làmb ju neex la wax dëgg yàlla bëri nañ ci yoon ki nga xam ne mooy Xeeru Ngor daan na jël bu leer parce que bon arbitre c'est le maître du terrain ak soo bu njëkk bi boobu yaakaar na moo daan ba daw génnal boppam géew bi te loolu mënta na am ci sport arbitre yi dem VAR xooli ñëw gis ne daan amul ñu jox ko avertissement soufflé waat combat bi ñu bëriwaat xeex mu gëdd yankaaw daw jëli ko yankaaw di ko jéem a wat mu ànd ak moom chargé ko daan ko jëli bu leer muy loo xam ne tamit boo xoolee bi combat bi démarré ni yankaaw bëree da ngay xam ne Xeeru Ngor dominé na ko ci xeex déjà parce que Xeeru Ngor njool la bi yankaaw wàcce moom tam dafa wàcc ba tolloog moom te bi ñu weccoo ay coup yankaaw kuwam dina dal mais Xeeru Ngor kuwam mooy gën a def impact parce que natt bi baax na moo tax coup yi yankaaw jël daf ko gën a sonal ci combat bi moo tax bi muy jëli sax jëli bu njëkk ba bu fekkonte ne mu ngi ànd ak sang-froid am mën na fa am dara mais bi muy dem boo xoolee xam nga ne jël na ay coup léegi nag bu demee pour mu def foofu dara day jafe loolu moo indi sax li am foofu am fa biñ jël si waat te gis nga action bi comme ni ma la ko waxee rek noonu la demee muy ñaari xale yoo xam ne ñu ngi ci buntu làmb gis nga tey ñi def arène bi vraiment mobilisé nañ ku ci ne sa côté kon encore une fois kenn ci ñoom pertagul dara li ci des mooy ku ci ne li la daan wala ki daanu li ko daan mu jéem ko jàngat moo ko ay coach sam rectifier ko dem liggéey parce que yankaaw écrit bi mu ne muy Doudou Bakassar boo xoolee li ñuy andi mbër fii mu daanu bëriwul seen mbër yi seen i tey boo demoon seen écrit nga laajte xale yi li ñuy daan moo ëpp li ñuy daanu foofu kon ki leen yor muy Mbaye Faye ak staff bi mu àndal ñooy jàngataat liggéeyuwaat pour en cas maanaam pour gën a defar parce que yankaaw mbër la boo xam ne xam naa ko ci mbapat ku mën a bëre la yaa ngi dégg ku mën a bëre la yankaaw mais nag bëre dóor des fois nga jël ay coups yoo xam ne dina yàq sa lamb te coups yi dafa mel ni mooy yàq lambam tey Xeeru Ngor nag fi mu nekk nii ci lamb maanaam man lu mu def ci lamb du ma bet parce que li tax mooy am na taxawaay bi ñeme na te it am na bëre te loolu dafa baax ci loolu boo ko amee ci lamb pour nga def dara maanaam ci yow lay dépendre ci say entraînement ci sa dogu ak ci yooyu Xeeru Ngor da ngay gis ne loolu lépp dafa daje ci moom mbër bu dogu la ñeme na day xeex te day bëre muy xale boo xam ne nañ ko bàyyi xel Xeeru Ngor ci xale yi la bokk de na ko waa lamb bàyyi xel xale bu. mais Babacar première action bi am. waaw xeex nañ ñoom ñaar wurante nañ daw nañ jàppante surxol na ko jug nañ arbitre bi dem na VAR de un VAR bi rek fi mu nekk est-ce que tey jotul ñu xoolaat ko parce que VAR yaakaar naa ne site la war a génnee waaye site bi mu war a génnee ci angle yëpp la ko war a génnee mais VAR benn caméra est-ce que mun na génnee site bi am ci digg. waaw xam nga VAR bii fi nekk boo bëggee dégg-dëgg VAR la boo xam ne dañ ne woon pour essayer la. nekkul VAR bi tax ñuy wax VAR parce que VAR bi tax ñuy wax VAR moom maanaam ak caméra yi day mat te buñ demee buñ xoolee buñ ñëwee dinañ valider wala ñu bañ a valider bu keroogee kenn du am looy contesté ndax VAR bi am ci football exemple saa yoo seetaan yow mi toog seetaan gis nga ne bu arbitre bi demee VAR bu ñëwee yow mi seetaan di nga xam ndax bii valable na ou pas hors-jeu la wala du hors-jeu penalty la wala du penalty coup franc la wala du coup franc loolu VAR da la koy wan mais nag fii malheureusement loolu amagu fi li ñuy wax CNG nag lu nu fa équipe bi fi nekk Malick Ngom ak équipe am ñu gën a veiller ci loolu liggéey ci loolu parce que li nga xam ne mooy matériel bi nga xam ne moo war a composer VAR bi ñu fexe mu mat pour que mu gën a yombal liggéey bi parce que VAR bi su amee sax yaakaar naa ne écran bële sax war na mën di dox ci yoon nga xam ne bu ñuy dem VAR liy génn fii ci suuf day feeñ fële ci écran bu mag bi nga xam ne moo ne ci biir arène bi boo ko ñëpp di ko gisandoo. bu ko defee ñëpp ne yaa ngi dégg action amee nga jeex na waaw mais benn caméra yoo xam ne benn angle yow yaa ma gën a xam li may wax neexut a diagnostiquer ay action benn angle mais nag ñoom ñu ngi koy def mais bon ñu ngi leen di wax daal ñu yokku loolu xëy na nag état du Sénégal ak ministère bi ñu aju muy ministère des sports dina leen jéem a accompagner parce que tamit loolu matériel la laaj te du matériel bu ndaw matériel bu baax la laaj matériel bu war a def VAR ay caméra ak lépp li mu war a àndal li koy composé ak ay technicien loolu ku ne xam na ne am na lu mu laaj ci wàllu investissement quoi kon nag loolu comme lamb fi mu toll tey ak li muy yëkkati ci mbooloo ak xaas bi ci dugg ak nangam ak sangam il est l'heure que ñu fexe ba lamb maanaam tey VAR
bu normal am ci mais VAR bi moom des na mais nag lu mu des moo tane waaw parce que bu njëkkoon da amoo woon lii mais léegi yaa ngi koy am kon moo tane ndax bu njëkkoon werante daan na fi bëri mais nag léegi lu mu métti nañ dem VAR te bu ñu demee VAR après bu ñëwee dinañ na nangam donte nag nit ñi dina am ñu d'accord ak ñu d'accordul parce que waa Ngor tey bu fekkonte ne Yankaaw dafa daanat coow day gën a bëri parce que waa Ngor ñoom ñu ngi doon sibile dèjà ya mbër mi jàpp na ne daan na ñu mandal jàpp nañ na daan mais nag gis nga ne biñ del siwaatee soufflé waat ak son amaat mu daanaat sax jël bu gën a leer boo xam ne moom wal bit gàng la jarul dem VAR waaw. Zarko tooñ na Sa Thiès waaye Sa Thiès daa mel ni tooññar bi na ndax bu sexuloon socc Sa Thiès bi Sa Thiès du ko dóor kurpañ waaye Sa Thiès est-ce que war naa dóor Zarko kurpañ Zarko est-ce que war naa sex socc bi moom it. waaw xam nga mbir mu ne rek su amee am na lu ko waral ñoom ñaar nekkatuñu ay novice ci làmb muy Zarko muy Sa Thiès ay responsable lañu ci seeni at benn ci sport bi ñuy def bañ ci nekk ak léegi ak ci ñi leen di topp kon ku ci nekk rek war nga mën a jéem a garder say neer garder sa bopp ba am na loo xam ne doo fa yegg ndax am na foo xam ne boo fa yeggee nit ki bu réagir du ko tey yaa ko wax Zarko Sa Thiès moo ko fa jiitu ñun ñëpp man maa ngi fa woon bi Sa Thiès ñëw na toog ba Zarko ñëw def li muy def wër def li muy def dem ba ci côté déplacé wu ñëw ba ci moom jàkkaarloo mu yëkkati loxoom Sa Thiès yëkkati loxoom yaa gis kanamu Sa Thiès muy def nii Zarko di yóotu socc bi di ko sex ci boobu nag ci la Sa Thiès xëcc socc bi loxoom jóg dóor nag ñun duñ ko cautionnel kenn parce que yaakaar naa ne bu mënoon na ko dóor mu am blessure boo xam ne dañ naan combat bi dootul mën a am date biñ ko jàpp bu keroogee nga lor promoteur bi est-ce que yaa ngi dégg Zarko mënoon na fayu tamit maanaam ñu xeex fa xeex boo xam ne nii signature ba yàqu te boobu nit ñëpp a ngi toog seen kër yi di seetaan kon liñ leen di wax foofu mooy ñoom loolu waru leen man ki ñu tooñ ak ki tooñ sax amu ci kenn koo xam ne nii ci mbër yi parce que lii mooy seen gagne-pain nañu fexe image yi ñu rafetal ko ci jëf jak ci wax ji mais du xeex ak dóorante loolu nañ ko moytu parce que loolu buñ ko moytuwul mën na yàq làmb promoteur mën na investir ci làmb ay millions maanaam lu mel noonu yàq ko te gis nañ ko fi amoon na ci Franc ak Ama Baldé amaat na démb te dégg nga Zarko la mu wax te loolu souhaité wuñ ko lamb suñu sport national la ñoom ay mbër yu mag lañu am na loo xam ne la leen Niang Ballo wax démb war nañ ci bàyyi xel Niang Ballo seen rakk la ci lamb kon loolu nañ ci bàyyi xel ñoom ay mag lañu quoi Sa Thiès nekkatul xale ci lamb kañ depuis kañ ñu ngi ci lamb yan adversaire la bëre Zarko nekkatul xale ci lamb est-ce que yaa ngi dégg kon ñooñu c'est des responsables ñoom ñooy fexe nag ñoom ñu fexe incarner image boobu wane ko jéem a am retenu lamb nag lamb la des fois sa yaram tàng nga réagir def wala nga wax loo warul a wax waaye nag nañ fexe ba à ce que loolu ñu moytu ko parce que promoteurs yi génne seen xaalis dinañ ko fay ay xaalis bi foruñu ko dañ koy liggéey te dañu bëgg a ànd ak ñoom liggéey comme nag dañuy ànd ak yéen di liggéey te yéen ay bokk teen bi di laxasoo ay goj kon jéem a gérer affaire yi parce que mbir mi fii la ate tooñ gaa ngi nii fii moom buñ leen fi tëjee doo dugg duma dugg arbitre bi sax day taxaw di leen seetaan dànd leen lu waay man def sa morom ba kenn tëdd ñu doog a ñibbi kon nag jarut di xeex ci ay plateau waaye tamit di def luy indi xeex itam nit da nga koy moytu waaw ndax provocation nit ki des fois nga provoqué ko bu ko mënta muñ day réagir te réaction des fois mën naa yàq lu bare ba ndax bu ëppee. jërëjëf gërëmal waa ak yaay. waa ak yaay moom mënu ma leen ñàkk gërëm parce que ak yaay lépp lu ma am rek ak yaay la ak yaay laa soqe ko di ñaanal waa ak yaay yëpp rawatina sama papa di ko ñaanal gudd fan ak wér ak su may rakk ak su may mag ak su may soxna sama yaay tamit bi ki nga xam ne mooy sama wayjur bu jigéen yàlla na ko yàlla jéggal xare ko aljana barke yonent bi ak bépp wayjur boo xam ne yaa ngi ci suuf wala bépp doomu aadama mu ne ci suuf di ñaan jàmm Sénégal di la ko ñaanal yow tamit di la wax ne vraiment dañuy tooñante dañuy kaf nit ku yaru nga ku mën a nekk ak nit nga daal parce que pour nga gis Djily Mer loolu c'est rare te loolu force la loolu jikko bu baax la te pourtant am na lu la neexul am na lu lay naqari mais des fois pour nit xam ko day jafe te loolu qualité la quoi kon maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla sàmm di la bégalu bare di nuyu ñaari micro yi nga ma tàllal muy waa Gaston Production mais nag waa jàmbaar waaw di nuyu Mansour Ba waaw non jàmbaar moom jàmbaar sama jàmbaar la di nuyu père ba sunu baay la daa yàgg loolu ca Fass la waaw may mooy sama jigéen mooy borom yére yu baax yi borom sig boutique kooku kenn du moom may ba maa ngi koy bégge bu baax nice boutique lice edsig lu mën a xew daal la muy jaay baax na moom may ba maa ngi koy bégge bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di ko wax ne ko yàlla na ko yàlla defal jàmm di nuyu famille ba yëpp ak seen wayjur bu jigéen tamit mère Dramé waaw du mën a ñàkk di nuyu waa PA parce que addina moom
lu baax rek moo fi nekk te ñoom ay nit yu baax lañ loolu lañ jëflanteeg nit ñi. waa Dakaractu ñu ngi lay woo. waaw Omix waaw. jaajëf ay ca gars yi jërëjëf loolu moo amoon ci arène nationale dig daje ba ëllëg incha allah jërëjëf.